حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. gis nga kàddu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif dañu ko protéger ci espace intermédiaire yi. kàddu giy jóge ca xadaratul ilahi dañu ko protéger ci espace intermédiaire yi. bu kenn defe ni maanaam nit mën ngay dund ci shahada lu la neex révéler ci secret lu la neex wax ba pare continuer di dund nam la neex. c'est impossible. balaa nga doon xam ne ko nit essayé une semaine laa wax ndax mag ñi ku ci nekk làkku na waaye mi ngi teg bëtam ci espace intermédiaire bi di teg bëtam ci secret yi ñuy garder. moo tax am na benn mbokk dafa ñëw ci benn conférence mu fekk kiy def conférence bi ndekete mooy xutbu zamaan bi waaye mbokk mi xamu ci dara mu ñëw déglu ko mu wax ba noppi mu jug ni ko yow de sama sëriñ moo la mën daal di wani gannaaw daal di dem yoon ni ko sama sëriñ moo la mën. nit ñi jaaxle mbokk mi ni jarul ko ndax sëriñam day teew xadaratul ilaahi ba te sëriñam lay waxal. kilifa goo xam ni day teew xadaratul ilaahi ba bu amee taalibe bu terrible taalibe bi dina neex a régler. xam nga lu bari ci réew mi mooy taalibe yu terrible mën tooñ te malheureusement seen kilifa mënoo ko gis ba waxal moom. loolu mooy problème bi nag mais mbokk mi nit dina ko régler kilifaam. bi mu demee gis kilifaam ni ko sa taalibe diw keroog ñëw na ba sama jotaay waxtaan naa la ma fa waxtaan mu wax fa wax ju ñaaw dama bëgg nag nga yedd ko balaa ma koy yedd. kilifa gi ni ko baax na. kilifa gi dem këram daal di convoqué taalibe bi daal di toog taalibe bi ñëw mu yónni ko waxtu timis dëkk bi mu dëkk nag àll la. taalibe bi génn dem di dox yónnent bi rek daal di seen benn waay bu war fas bu weex tàll sol jàllabeem bu weex daal di waaj daal di taxaw ci kanamam. bi waaj taxawee ci kanamam ni ko dama bëgg nga wàcc yoon bi ngay jaar te nga wàññeeku. ku la yabal? taalibe bi ni ko man sama sëriñ bi nga xam ni moo fi mën tagg wax moo ma yabal te mënuloo ma tee dem. mu ni ko sa sëriñ mooy diw. mu ni ko waaw. mu ni ko boo wàññeekuwul yow ak sa sëriñ laay boole taal. taalibe bi ni ko loolu ëpp na. mu daal di dóor ci suuf jàng secret laa ilaha illallah ba nitu yàlla yi di jàng safara bu jóg daal di koy wër muy tañ ci safara ba safara ba bëgg ka lakk. mu ne ko gis nga nag boo forcé nii laay yóbbee safara bi ba sa mbaaru sëriñ ma boole leen yéen ñaar taal. taalibe bi ni ko man ngay jéggal ma dama xamul woon rek. mu ni ko man mii nga gis nag maa mën sa sëriñ keneen a ko mën ñi ko mën duñu jeex xam la yow rek yaa xamul loolu. dindi safara bi rek taalibe bi wàññeeku ni li mënul nekk. dem fekk sëriñ bi toog ci der bi mu nettali ko histoire bi sëriñ bi ni ko ñëma fi mën dañuy jeex. yàlla baax na ba nga insisté wul ndax mënoon na la taalaale na waaw. ni ko bu beneen ne boo demee ci jotaayu jàmbur na nga am yar jàngal na ko. te pourtant nag gis nga lu taalibe bi xamul mooy sëriñam a jëloon feeñuwaay boobu moo ko yónni ba noppi jóge ci der bi dem jël beneen jëmm wut benn fa taxaw dóor safara si pour yàgg. waaye gis nga bis bu ko ni woon man la dana ne xamoon naa yow rek la mën a doon mënul doon te fekk na xut bu zaman bi ko wax mu yar ko pour wax la ni teggin dafa am solo teggin dafa am solo te loolu nag moo manqué ci zaman bi ci réew mi. da ngay dugg ci internet bi gis nuy sàgg kilifa goo xam ni deful dara lu ne ñu wax waaw te xale yi ko koy wax feruñu sax it xale yi ko koy wax amuñu sax tarbiya ku ca nekk rek wax ay kilifa yoo xam ni ñu nga wér ca seen néeg yor seen kurus nga gis ku nekk sàgg leen ku nekk xas leen ku nekk wax leen te kenn ku ci nekk ci ñoom benn ngoon tam xajul ci kii wax ak moom waaye ñu ignoré rek ñoom ñu ignoré ñu ngi fees dell. te xamuñu ni loolu danger la. danger bi mooy xale buy saaga mag dafay indi mu gàtt fan. xale buy saaga mag dafay indi du tekki. xale buy saaga mag dafay indi accident yomb te lu jar di wax la. waaye gis nga réew mi tànk yaa ngi saaga kilifa jàmbur saaga wuñ sa kilifa kenn du wax waaw. da ngay yari nit ñuy wax kenn lu leen neex nga tëdd ba ñu saaga la nag yow ngay soogay jóg waaw. li alhaji Abdoul Aziz Dabakh ndeysaan daan nettali ca
waaja tëddoon ca lal ba ca néegam rek si ndax yi di xeex mu ni sama yoon nekkul ci ay si ndax yu xeex ci kaw waaw ñu ni ko jugal mu ni sama yoon nekkul ci waaye nee na si ndax yi dañu mujj daanu ca ànd ba mu raaf boyal néeg ba mu ñàkk ca bakkan moo tax boo gisee loo xam ne mi ngi raam ngay kilifa wax ci ba muy dem gis nga boo ci waxul finalement la doon raam yëpp dafay mujj retourner sa kaw nga bëgg ko fay fekk c'est trop tard looloo tax réalité yooyu nga xam ni am na ci biir monde musulman bi mais am ci biir tariqa tijaniya bu yóbboo kenn ku nekk rek bàyyi ci xel kenn ku nekk fexe yar jëmmam waaye fexe yar bakkanam fexe yar ruuxam te kenn mënul yar sa jëmm yar sa bakkan yar sa ruux te amoo saytu tarbiya bu ko mën te Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif doy na di référence ci sunu zaman di référence ci yeneen zaman. Seydi Mouhamed El Cheikh jaarama borom Medina Cheikh jaarama Seydi Mouhamed El Cheikh jaarama borom Medina Cheikh wa sang bi el seul pour une âme vivie sans écho et la rédemption du cœur. Courroie sang bi est le seul remède pour une âme vivie sans écho et la rédemption du cœur.